bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa khayri khadimihi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al kalami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel itam bu baax ci bis bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi ko taxawal tey jii te yàgg koo taxawal muy bisub sant Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. di leen nuyu di siyaar suñu kilifa yu baax yi doog a agsi ak ñi fi fekk ñëpp di leen xamal rek ni bala ñoo dugg ci waxtaan wi at saa yu ma ñëwee di def fii waxtaan dinaa santaat bu baax daayira bi nga xam ne mooy daayira bu Saadatu Tullaab ak mboolem dawaayir yi nga xam ne ñoo banqaasoo ci moom muy daayira bu barkeel bu am solo boo xam ne nii man fu ma gis kuy jàng ci bërëb yi te bokk ci dama koy wax ne ko gaawal nga bokk ci ndax dafa am ay meññet yu fés yoo xam ne man teg naa ci sama bët muy nit ñi ci bokkoon te jóge fi dem àggale seenum njàng ci yeneen i bërëb ba nañ noppee am njàng ma gis ni ñoom melaw ak taalibe ak njullit ak xam bu baax sa diine dafa des ci ñoom te loolu xam na daayira bi am na lu mu ci def loolu moo tax waxtu ne ma leen ci sant ñoom ñi ci nekk di ñaax ñi nga xam ne bokkaguñ ci ñu bokk ci gaaw te xam ne mi ngi mel ne gaalu mucc ci biir bërëb yi jàngukaay yi nga xam ne dañ fiy jànge xam-xam muy école française bi. ginnaaw loolu itam mbokk yi dañoo wax ne naa waxtaan ci ar-rada'il muy xeeti sikk ak xeeti jàngoro xeeti feebar yi nga xam ne mooy bóof ci xolub doomu aadama bi tee koo dox tee koo xam yàlla tee ko bëgg lu baax ni ko sëñ Cheikh Sour waxe léegi waxtaan wi njëkk naa ko waxtaane ci beneen bërëb muy ca jumaay Tuubaa ja yàlla dogal ñu ne naa ko baamu insha allahu loolu dañ nar a waxtaani waat xëy na du bokk ak noonu ñu ko waxtaani woon ndax waxtaan xëy na mënoo ko wax ci bërëb wax ko na nga ko waxe woon ci même façon waaye lu ci bari dana bokk. li may jëkk leeral nag mooy thème bi thème bu am solo la ñëpp itam la yitteel ndax doomu aadama xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq mooy jëmmam ji nga xam ne mooy yaram wi ak ruux gi ci biir yaram wi. jëmm jii nii du dara lu may ak kees ci biir ruux gi mooy di am solo. jëmm ji dafa am lu muy soxla dafa am lu mu bëgg te mooy lekk ak naan ak sëy ak yi ni demee yooyu mooy li neex ci jëmm ji nii waaye ruux gi ci sa biir te buñ lay wax nit ruux googoo tax ruux googu moom leneen la bëgg lu may li jëmm ji bëgg. ruux gi yàlla la bëgg ak lu jege yàlla. boo gisee doomu aadama yi buñ gisee nit ku jege yàlla duñ am ci moom sago mooy seen ruux mooy xëccu jëm ci nit kooku parce que ruux gi moo bëgg yàlla. ruux googu nag ci gàttal rek dëkkul ci monde bii nu ne jëmm ji xam ngeen ne ci ban ak suuf ak éléments yi composé yeneen mbindeef yi yépp ci lañ ko bindee waaye ruux gi nekk ci biiram bokkut ak ruux gi nekk ci biir yeneen mbindeef yi nga gis ci kaw suuf bokkuñu dara. ruux gi suñu boroom da ko askan ca boppam wax ne wa nafaxtu fiihi min ruuxi mooy sama ruux
laa jël def ci biir doomu aadama loolu moo ko wutale yeneen def loolu moo tax doomu aadama am xel mën a xam lu bari mën a ballu ay mbir yoo xam ni ku dul moom mënoo ca àgg moo tax mu am xol mooy di yëg di bëgg di bañ di mer ak yu di demee yooyu yëpp ruux gi ci la sababoo xëy na mer sax yeneen mi def yi dañ ko def waaye lu mel ne bëgg ak bañ ak màggal mbir xeeti yëg-yëg yooyu loolu ruux gi ci la sababoo ruux googu nag mi ngi ci biir doomu aadama ju ne ni ma ko waxee léegi waxtu wu ne dana la fàttali boppam yow yaa ko du yëg day feebar day wér itam ni nga xam ne yaram wii day wér day feebar yaram wii nga yor nii léeg-léeg mu wéradi feebar ba lim gën a bëgg moom lay gën a bañ ci jamono yooyu léeg-léeg nga feebar ba li nga gën a bëgg muy xeeti lekk yi ceeb ak ay ginaar ak yooyu yëpp moom ngay gën a bañ loolu bu amee tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi dafa am sikk yow yaa feebar waaye ceeb bi ginaar gi moom fañ nañ neexe woon ña nga ca ruux gi itam noonu la moom li mu gën a bëgg mooy yàlla ak lu ko jege bis bu ko bañee rek dafa feebar dafa am ak wéré dafa am jàngoro ba tax na yàlla moom ma nga fa mu nekkoon ruux gi ma ngi koy bëgg na mu ko bëgg woon waaye dafa wéré di moo tax yëgut cofeel gi nga xam ne moom la ruux war a yëg ci yàlla loolu bu ñu ko xamee dana tax ñu laaj kon ruux googu lan moo koy saafara lan moo koy fóot lan mooy tax mu set lan mooy tax mu wér ba nekk fa mu war a nekk ci bëgg yàlla ak bëgg lépp lu jege yàlla loolu mooy li ñuy waxtaane tey ji insha allah dafa am ay xeeti feebar yoo xam ni bu boofee ci xolub nit ki xol ci misaal rek gaa yu baax yi dañuy wax ne mooy li dox diggante ruux ak bakkanum nit ki yooyu yëpp ay misaal la rek waaye nam demee dëgg-dëgg li fekk yàlla wënu ko doomu aadama kenn mënu ko xam mënu ko expliquer itam parce que ay mbir la yoo xam ni suñu monde bi amuñu baat yuñ ko mën a firee yuñ ko mën a waxee yuñ ko mën a junje moo tax dañ koy misaal rek mooy dañuy wax ne ruux ci xol lay jaar xol nag dafa am ñaari wet gu féeteeg ruux ga ak wet gu féeteeg bakkanu doomu aadama bakkanu doomu aadama yi muy bëgg nii mooy xeeti bànneex yi nga xam ne moom la doomu aadama yëg yooyu bu ci ëppalee te jaare ko ci anam gu naqar yàlla ay lëndëm lay def yu fees yuy taq ci yu rot ca xol ba xol bi di lëndëmaay boobu ak taqaay boobu bu yàggee mooy dem ca ruux ga ba fay leeru ruux gi su fekkee yaa ngi toppatoo sa ruux itam la cay rot ci ay leer bàyyi ko fa suñu borom tabaaraka wa taala mooy topp ci xol bi di ñëw ci bakkan bi ba mujj bakkan bi set ni xol bi loolu lépp danañ ci ñëw ci anam bu gën a kawe waaye Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy suñu sëriñ yàlla baaxeenu ko te bi mu ñëwee lépp lu baax mu tegtal na ko lépp lu dul safaan mu aaye na ko Sëñ Tuubaa moomu ni sëñ Bay Jaxate wax na bind na def na lu gis na digle na yi moo ko warkat wàcc na mosula foog mooy Sëñ Tuubaa lépp lu mu war a wax nanu ko wax nanu nan ngay fexe ba sa xol boobu set jàngoro yi nga xam ne mooy nekk ci sa xol nan nga koy xeexe ndax lu ci ne feebar la waaye feebar bu ne am na ay comprimés yoo xam ni moo koy faj nit nga xam ne sa yaram bi day feebar léeg-léeg bu feebaree nga dem hôpital ñu bindal la ay benn ordonnance lañ lay bindal boo ko jëfandikoo ni ko docteur bi waxee doo yëg jeexit ji muy def sa yaram waaye da nga jekki-jekki yëg ne wér nga feebari xol yi itam noonu la demee Sëñ Tuubaa lim ci wax ci ay saafara soo koy jëfandikoo doo yëg jeexit ji muy def ci yow waaye da ngay xëy bis rek gis ni wér nga pere kon xeeti jàngoro yooyu nga xam ne mooy jàngoro xol yi ak ya koy saafara loolu lañ nar a waxtaane bu soob yàlla muy lu am solo ndax am gi solo mi ngi tàmbalee ci ne sëriñ bi dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne ñaari mbir
boo ko bëggee faw war ngaa dal di jug ci xeex ak xeeti jàngoro yi may bëgg a wax mooy wa in aradta an takuna naajiyan yawma alqiyamati wa fawzan xaawiya fa sallimi alqalba wa faariqi albida wa lazimi sunnata wabtaxi alwara wala tufaariqan dawi alfadaili wala tusaaxiban dawi alradaili. su fekkee bëgg nga mucc yawmal qiyaam bokk ci ñuy taxe nee na na nga gaaw dal di jug ci sa xol. na nga koy defee mooy da ngay soppi say àndandoo mooy xoolal ñi ngay àndal foofu la tàmbalee del ànd ak ñi nga xam ne dañoo baax te bëgg lu baax te seen xol baax te seen xol set del seet ñooñu nga ànd ak ñoom. ñi nga xam ne seen xol dafa taq fees dell ak jàngoro yi ñuy waaj waxtaan nee na dara di moytu ñooñu bul ànd ak ñoom. ñaareel ba mooy xol bi bu setee dafa am yu bari yu ciy topp yooyee moom la suñu wax ne amma ida shurifta bil ghuyubi fa tahhir al qalba min al uyubi idh al uyubu lil ghuyubi dafi'a kada al khataya min mazaya mani'a. mooy su fekkee ne da ngaa bëgg yàlla dindil la kiiraayul kumpa xam ngeen ne xol dafay gis bu gën a leer sax ni bët di gise. xol boobu nag mook bët bi soriwul Sëñ Tuubaa dafa wax ne xol bi day patt léeg-léeg mu wànnent léeg-léeg mu far gumba. soo dee xool li ñu sib xol bi fatt lay def ci xol bi day mel da nga fatt comme ni nga xam ne sa bët bii nii fépp suuf wu tuuti mën na koo fatt ba mu jaaxal la ba doo mën a gis-gis bu leer noonu loolu mooy am ci xol bi boo dee xool lu ñu sib. soo dee xool loo xam ni amul la njariñ daa mel ni moom la wax ci loolu boo dee xool loo xam dañ ko sib nag lim lay jural kon sëñ bi nee na mooy sa bët day wànnent maanaam sa xol day wànnent comme bët bi ni muy wànnent nga xam ne feebar la buy nekk ci bët teel a gis di metti sa bët. waaye boo dee xool lu xaraam Sëñ Tuubaa dafa wax ne sa xol dafay gumba far benn dootu gis leeru yàlla dootu gis leeru dëgg dootu ko bëgg a dégg sax nag. ñi nga xam ne seen xol dafa muuru ci ay bàkkaar yu bari ñooñu jataayu fu ñuy waxe lu baax sax duñ fa bëgg a toog dañuy bañ lu baax bañ nit ñu baax ni bañ booleem fu ñuy waxe lu baax ak ku koy wax. te loolu mooy firndeel li suñu borom wax ne seen xol dafa àgg ci li ñuy wax raan mooy xol bi yonent bi alayhi salaatu salaam da ko misaal ci boo defee lu bon dañ ciy tomb benn tomb bu ñuul nga defaat lu bon ñu tomb benn tomb bu ñuul mën naa dem ba xol bi muuru ak lëndëm ba dara ci leer ba lu ci nekkati bu ko dee loolu la ñuy tuddee ak raan. foofu nag boo fi àggee kenn mënatu laa waar ba nga dégg li ñuy wax lu baax da nga koy bañ boole ñu baax ñi ak fu ñuy waxee lu baax ak fu ñu koy jëfee yàlla yàlla musal ci loolu. Sëñ Tuubaa nag dañu su ngeen bëggee loolu du leen dal dañuy fexe ba sikk yi nga xam ne moom la ñuy waaj a waxtaane ngeen fexe ba saafara ko ci garab yi ñuy waaj a wax ne moo koy saafara yépp ngeen jëfandikoo ko ba seen xol set leer. bu ko defee da ngeen dañ kumpa mooy mboolem lu yàlla di xamal gaa yu baax yi ci ay secret day dal di jege seen xol ngeen di ko xam na ko ñooñee xam yi loolu lépp danañ jege insha allah. kon loolu mooy doon waxtaan wi mooy ni dafa am xeeti mooy yàlla xam ngeen ne lu bon la bari na lu muy xañ nit. la muy njëkk a xañ nit mooy xam-xam leeru xam-xam nit ki nga xam ne waxtu woon day xool lu bon foo ko fekk lu mu jàng nes tuut da koy fàtte day gaaw a fàtte. dinaa nett lu bare bari imaamu Shaafi'i moom moo wax ne benn bis da doon def moom daara gi mu doon jànge lu mu jàng da koy mokkal. benn bis nee na mu xëy di jëndi mburu romb benn soxna si am ab taar xëy na mu teg ko bët bi mu ko tegee bët dellu ca daara ji gis ne dafa tàmm di fàtte buy tari li mu doon mokkal bu ko dee tari
yëg ne mi ngi ciy fàtte ñu koy gàggante mu jàmbat ko sëriñ bi ñuy wax Wakiya ci moom lay wax naan shakawtu ila wakiin su'a hifdi fa arsadani ila tarki almaasi wa axbarani bi anna al ilma nuurun wa nuurullahi la yu'ta li aasi mooy sama sëriñ bi dama ne ko man damaa seetlu ne fan yi damay fàtte mu ne ma nag mooy yàlla gi nga fi mooy yàlla moo tax loo jàng fàtte ko boo bëggee loo jàng mokkal ko te doo ko fàtte mukk da ngay moytoo xool lu xaram kon bokk na ci lii mooy yàlla di njëkk a def di ko xañ nit ki mooy ak mokkal ak xam-xam boole ci leeru xam-xam ndax xam-xam leer la te ak mooy yàlla mën nañ ne lëndëm la koo xam day far di effacer leer gi nga xam ne moom mooy leeru xam-xam. Cheikh Mouhamad Yadali bi nga xam ne moo def téere bi ñuy wax xaalimatu tasawuf te moom la sëriñ bi way muy Masalikul Jinaan ci bunt bi indi na ca net li bu am solo boo xam ni day wane mbooleem mbindeefi yàlla yi niñ bañee ak mooy yàlla. dafa wax ne nit ki bu mooyee yàlla waxtu wi mu koy mooy di def ak mooy yàlla nii ngëmam ci boppam mooy wàqanteeg suñu borom ne ko suñu borom dama bëgg nga génne ma ci biir waaj yi ndax ngëm dafa sell te leer te ak leer la ngëm yàlla te bëgguma nekk ci jëmm joo xam dañ dafay mooy yow yàlla. nee na ñi nga xam ne ñooy bind say jëf muy malaayka yi la yàlla booleel loo def ñu jëf ko loo wax ñu bind ko loo def ñu bind ko loo wax ñu bind ko alkiraamul kaatibuun ñoom dañ daal di yuuxu ñoom it wax suñu borom ne ko dimbalelu tàggale na waa ji ndax kii nga nuy bindloo ay jëfam kat mi ngi lay mooy te loolu li ñu gën a bañ ci àdduna mooy fekkee fu ñu dee mooy wala gis malakul mawti nee na moom it daal yuuxu fële ne suñu borom dimbali ma daal di jël ruuxu waa ji ndax mooy yàlla wari su ko def ci kaw suuf wari su daa mooy te kii mi ngi lay mooy bala mu àggal dimbali ma jël ruuxu jahannama mi nga xam ne mooy sawara nga xam ne moom fa la yàlla dig mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko weddi moom it daal yuuxu wax ne suñu borom maa ngi lay ñaan waa ji nga gaaw indil ma ko ma lakk ko sama biir. aljana moom yuuxu fële ne suñu borom maa ngi lay ñaan kee moom bul ko dugal ci man mukk xaraamal ko ci man bu mu fi dugg fi man. jibril ci boobu moom it nee na daal di yuuxu wax suñu borom ne ko dama bëgg waa ji nga gaaw ko li nga koy teg ci mbugal nga teg ko fii ci àdduna bul ko xaree am ndax mi ngi lay moy. Mikaayil moom it wax suñu borom ne ko waa ji dama bëgg nga dimbaleen yow suñu borom bul ko boole mukk ci gaa yu baax yi biir gaa yu baax yi bul ko ci dugal ëllëg boo koy dekk na dekk ca saay-saay sa ak ñi nga xam ne gëmuñu la waaye bu dugg mukk ci biir gaa yu baax yi ndax mi ngi defuk mooy. nee na Israfil moom it borom taw bi di wax suñu borom ne ko dama bëgg kii itam bul ko dugal ci ñi nga yërëm moom li nga bari yërmaande kii moom bul ko ci boole. nee na asamaan si fi la tiim ci asamaan si day daal di moom it wax suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan nga may ma daaneel li tolloog moom aw xeer wala dara rek loo xam ni day dal ci kaw jëmm jii lay mooy mu dal di faatu fi saasi. suuf si itam nee na moom it xaatu ne suñu borom dama bëgg nga may ma mu wan ko moom suuf si moom waa ji nga xam ne mi ngi la fi mooy. sa wërsëg fi mu daa jaar di dem moom it buntu boobu ndax kenn ku ne am na wërsëg yàlla koy séddale waaye ci misaal rek kenn ku ne am na fu yàlla jaarale say wërsëg am na nu mu ko bindee fi say wërsëg di jaar na ñoom ñooy yuuxu wax suñu borom ne ko dama bëgg nga dimbale ma waa ji ma tëj buntu yi doon benn toq wërsëg bu mu accès ci moom. nee na suñu borom ne leen yéen da ngeen a bindul waa ji moo tax yërëm leen man mi ko bind nag moo tax maa ko yërëm bàyyi leen maa moom law xalaqtumuuhu la rahimtumuuhu xëy na ma naa tuub ginnaaw ba te man inna allaha yuhibbu tawwabina ñiy tuub ak di def mooy ka delsee ka dem ñooñu dama leen a sopp yàlla foofu ngay yëgee ak mbaaxam waaye da nga yëg ne itam ëpp sépp ak mboolem di yàlla bind dañoo bañ ak mooy. loolu Cheikh Mouhamad Yadali moo ko nekk ci xaatima tasawuf bi nga xam ne moom la Serigne Touba way muy Masalikul Jinaan. kon mooy yàlla yëpp bon waaye dafa am ñaari xeeti mooy yàlla yoo am na yu fés yoo xam ni
mooy lu mel ne moom la ñuy wax ar-razailu zahira mooy yu fes yi yoo xam dafa mooy moom la cër yi di jëf waaye am na yoo xam ne ca biir xol ba lay ne yooyu nag moo gën a doy waar moo gën a danger moo gën a rëy fa suñu borom tabaaraka wa taala te ñun ñu baree bari ci noonu li ñu gën a moytu mooy yàlla yu fes yi loolu la ñuy gën a moytu fekk yi nekk ci biir xol bi nii yooyu moo gën a doy waar gën a rëy fa suñu borom tabaaraka wa taala yu fes yi mooy ci gàtt rek dama ci jaar rek ndax du waxtaan wi yee ci des lay gën a taxaw yu fes yi mooy lu mel ne jëw loolu soo làmmiñ yi moo ko def jëw xëy na bëgguma ca taxaw sax waaye jëw dara mën gënu ko danger te noonu suñu waxtaan wi daanaka nit di waxtaan ba àggal ci jotaay te jëwut dama mbokk bu baax daanaa ko net li danaa wax ne wax li tax jëw doy waar mooy moom boo ko deful doo waxtaan fi ne waxtaan mënu su ko def ci dul jëw daanaka xaw nga tudd nit wax ci loo xam ne bu toogoon doo ko wax te loolu mooy jëw te jëw yàlla da ko misaal ci alxuraan ne mi ngi mel ne sa mbokk mais nga xam ne dafa faatu ñu suul ko ci armée nga dem sulli ko dagg ci yàppam yow bi defar ci di nga am ab soos di ko xewloo noonu da ko yàlla misaale yàlla misaal ci loolu jëw ci bakkaar yu fes yi la bokk yi nga xam ne moom lay wax ne gravité bi xëy na yi ci des nga xam ne mooy nekk ci xol bi moo ko gën a rëy rambaaj ci yooyu la bokk mooy yu fes yi mooy tuxali wax rambaaj lu yomb la tuxali wax nit ñett lu dara nga dem nett li waat ko kam ko waxoon xamul ko ne ko sa waaye boo ko wax ne waaye nag moom yow sama diggante yow la ak wax lu amut ak giñ goo xam ni yow xam nga ne lii ngay giñ dara amu ci ngay waat ak giñ te lii ngay giñ xam ne yow dara amu ci ak parparloo yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ko wax mi ngi ci Masaalikul Jinaan comme ni ngeen ko gisee ka ghibatin namimatin wa kadibi wa xaalitil yamini wa taassubi ak parparloo ci bàkkaar yu fees yi la bokk làmmiñ moo koy def ak ci cër te parparloo noonu ci la ñuy dund li gën a doy waar mooy ñun damay waxtu wu ne ñi nga xam ne ñëpp dañuy tudd Sëñ Tuubaa di ay murit Sëñ Tuubaa li mu mujj dénkaane ci jàkka ji mooy na ngeen moytu parparloo sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nee na damaa jàngaloo alquran ma jàng jël benn suratul baqara mu leeral ca lam cee leeral bay waaj a jóg ne ma waxal jàngatal beneen aaya bi nga wax ne walladina yuminuuna bi ma unzila ilayka wa ma unzila min qablik ba ma jàngee aaya boobee mu ne ma loolu de li leen ci yàlla di bañal de bëgg ngeen moytu ko mooy li dal nasaraanee yahud yi te mooy parparloo taassub baat boobu la jëfandikoo mooy ñii wax ne ñii nekkuñ ci dara ñii ne ñii nekkuñ ci tus loolu moom la mujj wax ci jàkka ji dal di jóg dem ci timis gi wala takkusaan gi fajar la julli si waat muy bisu gaaw bi dibéer ba julli si wut altine ca la dellu ca borom subhanahu wa taala moom Sëñ Tuubaa te suñu yoon wi tey ji fi ne parparloo ci leen dundoon ñëpp waa Daaru Muslim waa kër Sëñ Masamba waa Baay Baal noonu waa Daaru Muslim bu ñu fi duggee itam fii kenn ku ne yaa ngi sa këru bopp goo xam ne nga noonu waa kër Sëñ Abdou Khoudoss waa kër Sëñ nangam parparloo yoo xam ni xamoo du ko jur te xamoo du te lépp parparloo moom baaxul yonent bi alayhi salaam bi la wax ne laysa minna man daa ila asabiyya parparloo ku ci woote jëmee bokkoo ci noonu mooy doom jullit dañu yara musal ci parparloo moo tax Sëñ Tuubaa daanu ko moytu la kooku nag ci bakkaar yu fes yi ci la bokk wa zuuri wal fahshaa'i wa ma la yaani maanaam dama koy bañ a wax arab bi muy gudd waaye wax joo xam ne du dëgg ak aw ñaawteef ak nu mën a mel rek yooyu yëpp cër yee koy def ak lépp loo xam ni jëpp wax joo xam ne amul la njariñ moo xam wax la wala jëf yooyu ci bàkkaar yu fees yi lañ koy boole ak jëf wala xool lu xaraam ak jëpp wax ju ñaaw moo xam aw saaga la wala yi ni demee wala jonjonteeg jigéen wala góor jigéen bi jonjonteeg góor te di ca sàkku bànneex ak moo xam lu ñaaw loolu moo xam da nga ko bind da nga koy bind wala da nga koy diglu wala anam boo ko mën a defee rek ak rey ab jullit masalan wala jël alalam
wala koo xam ne moo jullit ñi dañoo am ñoom jàmm muy ab zimmi yu mooy koo xam ne ñoom jullit ñi dañoo amante ak ñoom jàmm nekk doon tong ab jullit te mooy bañ a wax ak moom bañ a jëflanteeg moom ak mere ko lu ëpp ñetti fan nekk doon ak xeeb ab jullit ak doyadal ko ak wor ko ak fexeel ko ak di dàggasanteeg moom ak lépp loo xam ni jëflante bu bon la wala bu yàq yooyu yëpp dañ koy jàppe mu bokk ci bàkkaar yi nga xam ne dañoo fës yooyu wax naa ne moo gën a néew lor yii may waaji waxtaan yii ñuy waaji waxtaan nag mooy bàkkaar yi nga xam ne ci xol lay ne mooy jàngoro xol yi dëgg-dëgg yooyu Sëñ Tuubaa dañuy wax ne moo gën a tar moo gën a doy waar fuuf yee ñu njëkk a wax dafa wax ne wa hiya min zahiratin kanat ashad li kawniha tulaimu nafsa abad kama ijtinaabu nahyi kaana afdala min iktisaabi al amri fii ma nuqila mooy bàkkaar yi nga xam ne moo nëbbu xeeti sikk yi ñu waaj a waxtaane nii moo gën a bon gën a bari ay lor yee ñu njëkkoon wax léegi Sëñ Tuubaa da ko misaal ci wax ne wahiya aqaaribu ma alxayaati munqalibatun xaqibal mamaati mooy nit ki bu fekkee ne am na ci benn ci yi ñuy waaj a waxtaane nii te mooy lu mel ne rëy ak naw jëf ak ngistal ak iñaan ak soxor ak bañ nit te tegoo ko fenn yooyu xeeti bàkkaar yi nga xam ne dinaa ci ñëw léegi benn bu ne ak la sëñ bi wax ne moo koy saafara mooy tee nga am ko ak boo ko amee nan nga koy saafara dinaa ci ñëw léegi bàkkaar yooyu sëñ bi dafa wax ne loo ci am soo faatoo mooy soppaliku jiit mbaa jaan nekk yow ci sa biir pax bi xam nga toujours dañu lay wax ne nit ki bu faatoo bàmmeelam day am ay jiit ak ay jaan yu koy màtt jiit ak jaan yooyu nag fi mu ne sa jikko yi nga amoon nii te mu nekkoon ci sa xol yooyu moo koy soppaliku fi ne su dee tuuti nga ci amoon bu dee li nga ci amoon masalan li nga rëyoon lu tuuti la rëy bu tuuti nga am sa rëy bëriwul lool wala daa nga ngistal waaye li nga ngistal bëriwut bu waa jiit lay doon lu mu gën a rëy nag jikko yooyu bu waa day nekk jaan ji di gën di rëy di dem mu nekk yow ci biir sa bàmmeel di la mat ak di la sonal ba keroog saa di taxaw sëñ bi itam wax na ne yuxsha ala man fiihi kaanat jaasima walam yatub lillahi suul xaatima mooy képp koo xam ni xeeti jàngoro yii nii am nga ci benn bu la yàlla dimbaliwut boo tuubut faw mujj gu rafet doo ko am mooy mën ngaa sax bañ a deewaale ngëm nga dem bay faatu bañ a dee ci diine lislaam moo tax suñ bi daa wax ne ci xeexal jàngoro yii nii ak feebar yii nii fexe ba dindi ko ci sa xol loolu farata la fal istigaalu bi dawaiha abad min baadi maarifatiha fardan yuad